mën nga abonné ci Khidma TV da ngay bës abonné après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar bu ñu mën a dugal nga mën si jot ci nu mu gën a gaawee Khidma TV, la chaîne d'actualité autrement. daal mooy sant naa leen gërëm naa leen te danaa def li ngeen wax incha allah. waaw fexe ba julli sa jumaa ja takkusaan. mosal ma leen ànd ak yéen ci liggéey ba ngeen yaay ma. incha allah na ngeen ko bëggee ni laa koy def. ngeen xam ne ànd naa ak yéen ci lépp. jërëjëf kenn defal suñ bi lu gën a setalal ko dëkkam bi ak jumaam ji. maa ngi leen sant bu baax a baax a baax. te ànd ak yéen ci lépp. rawatina nag waa daayiratu xidmatul xadim bi nga xam ni seetal jumaay Tuubaa ji ñoo koy def ci guddi ajjuma gu nekk maanaam guddi alxames ba seddi ajjuma ñëwoon ngeen fi ci ay jamono ñëwaat fi tey jii ñu ci ay taxawaay ñu bëgg am kàddu yi seete rek yuñ ci sànni yoo xam ne noo ngi koy waxaaleel sunu bokk yëpp di ko waxaaleel bokk jullit yëpp di ko waxaaleel bokk taalibe yëpp loolu moo di leen seereel seen positif ci Sëñ Tuubaa di leen xamal ni li ngeen di def lu ko gën a rëy ci àddina amut ndax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mi nga xam ni léppi Sëñ Tuubaa moom la dafa waxoon ci addis ni kansul masaajid yi mu xóorul xóori buub jàkka mooy canuk jigéen yi xóorul xëy na yi biñ dikk it ñëw nañ fii ngir bëgg ma seeral liggéey boobu dañ lay sant ñaanal la te soñu la nga ànd ak ñoom ñu ko def ci sellal ga ak setal ga ak sàmm ga ñoo ngi ci sant yàlla bu baax te leen ci sant Cheikh Mouhamadou Mountakha cant gi mu leen ci sant moom tabaarakallaahu yàlla na ngeen ci daje ngërëmul Sëñ Tuubaa waaw cat nag bokk na ci nga xam ne an nadaafatu min al iman yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne set ci liimaan la bokk. daayira xidmatul xadim maa ngi leen di nuyu ñu ngi teew ak ñu fi teewul leen xamal ne seen liggéey ñu ngi tàmbale ba tey na nga ko gis diiru bu ànd ak Pastef ak yéene alxames si jot nga génn ci xam naa ne yéen a ngi ci alxames su jot gis naa leen ngeen di bale ku génn ci jóge jumaa ji lépp gis leen ñu ko tàmbale ba tey day yokk waaye mos sa wàññiku lépp rek sëñ bi tax ngeen di jëf sëñ bi tax ngeen di jëf it gis na ko yàlla mi nga xam ne moom ngeen di si yaakaar ji payit gis na ko xam naa dañ leen fay. salaamaaleykum mbokki taalibe yi ñun waa daayira xidmatul xadim Cheikhul Xadim sëriñ Abul Baraka moom Cheikh Mamadou Fadam mi ngi leen di nuyu bu baax ci turu sëriñ Tuubaa sëriñ Muntaxa di ko ñaanal mu yàgg te wér di leen santit bu baax ci li nga xam ne moom ngeen taxawal muy loo xam ne wax dëgg yàlla bala ngaa mën a jaamu yàlla mbaa nga saytu sa diine lislaam na mu ware da nga koo def muy set moom bokk na ci li nga xam ne si mooy rafetal sa jaamu yàlla te wéral ko kon nag bu ngeen tànnee seetal li wër Seexul Xadim ak njabootam kon seenu liggéey moom ñëpp ko rafetlu ndax loolu moom ñëpp ngeen ko defal seetal li wër Seexul Xadim ba ku fi ñëw gën a am xeememteef ci liggéeyu sëriñ bi ak fi sëriñ bi nekkee ko njabootam loolu ku koy saytu ku nekk dañ laa war a ñaanal. waaw waaye daal wax dëgg yàlla yéen moom soññiwaat ngeen ñu bu baax bëgg nañ lool tamit ci lii ngeen def nii suñ xol sedd na ci guy wax dëgg yàlla da ngeen ñoo jàpp yëg ñu rek te jëmmi sëriñ bi tax te lii may wax ne lii ngeen di def ñun ñii la waroon ñun ñi ñuy tudd Sëñ Tuubaa ndax defuñ dara lu ko gën a farata waaye nag ñàkk Pastef ñu jàpp waaye nag suñu yéene rëy na ci liggéeyal sëriñ bi ñu ngi koy ñaan ci seen dikk gi ak seenu dem gi daal saa borom boole ñu ci dimbali ñun ñëpp defal ñu tawfeex biir ak tawfeex biti. mën nga abonné ci Khidma TV da ngay bës abonné après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar bu ñu mën a dugal nga mën si jot ci nu mu gën a gaawee Khidma TV, la chaîne d'actualité autrement.